94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yi nga xam dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal maire bi moom waxul woon ne bàyyi na maanaam daal dañuy dem ci journaliste yi ñu dëpp leen seen caméra yi ñuy yàbbeeku rek duñu rus doom duñu rus dëkkandoo duñu rus waaye baax duñ leen bàyyi benn yoon comme nga yéen moom seen làmma ngeen yor di yàbbeeku rek lii ngeen di wax nii maanaam concerné wut lii di population Sénégal affaire homosexualité rek ci ngeen di wax waaw sexe rek ngeen baal ma ci kàddu gi loolu du mbir mi fan la jéem a xool nu ngeen orienté wu maanaam indil Sénégal loo xam ne ni ëllëg réew mi mais nekk di wax yoo xam ne sa waay amul bopp amul genn journaliste yi ñoom seen yoon nekku ci site internet yi boog lay wax ndax journaliste moom bari na nuñ koy jiiñ tëdd ñoom voilà ndax journaliste day am classe journaliste day xam ñi muy dékk micro ak ñi muy wane penc mi boo ci nekkee da nga xam loo war a wax dafa am wax biir ak lu biti léegi nag gars yi bu ñu demee ci penc bi moom dañuy boole lu biir ak lu biti yëpp yàbbeeku voilà léegi su ko defee nag voilà maanaam ñëpp nag ngàbb la amee la maanaam loolu yëpp bës ngeen ci wut loolu du bës loolu mooy bës bi gën a ñàkk xorom voilà parce que yow taxawoon nga fi ne bàyyi naa lii bàyyi naa lee voilà aywa gisati nañ la yaa ngi génn ñëw di wax lu gën a pire la nga daan wax voilà seen yàbbeeku bii ngeen yàbbeeku bàyyi leen xel ni maanaam penc mi du lu nekk ngeen ci war a jàllale déedéet ñëpp a leen di déglu voilà bu ngeen waxee lu ngeen warta wax dañuy génn leen penc mi li ngeen fi wax du noonu dafa penc bi bu ngeen ci ñëwee dafa am lu biir ak lu biti dafa am lu ñu war a génne wax ko am loo xam ne waruñu ko génne wax ko te daanaka mën naa ne sax bu fekkee nii ngeen ko bëgg a jàppoo daanaka mën naa ne fi mu toll nii nit ñi niñ daan amee confiance ci yéen sax dootuñu ko amee confiance ci yéen bàyyi leen xel bu baax a baax penc mi dañ koo bokk bëgg bës wala bëgg gis leen ma wala bëgg di ŋàppeeku di wax rek yow te man li ma ci jaaxal mooy yéen lu ngeen wax rek génn ca ba set wicc rek voilà xam naa ne VAR moom sàppi na leen ndax fii nga fi toogoon wala fii nga fi nekkoon di wax naan am naa ay doom lii wala am ay doole tey ju gisati la ngay génn di waxati lu gën a pire la nga daan wax delloo siwaat leen seen xelwaay ñun soxla wuñ lii ci penc mi nag penc mi fi mu toll nii yéen ñi da ngeen a bokk ci penc mi voilà da nga ne war a indil Sénégal loo xam ne nii lii ku ci teg sa loxo xam ne lii moom vraiment wax dëgg yàlla macha allah yanu na maanaa te mën naa apporter Sénégal mais di wax yoo xam ne ni sa waay day delloo ginnaaw réew mi képp yii ngeen di wax amul benn important amul benn sens voilà site internet yi nag ñoom ay vidéo nga lañu wut voilà ñoom xooluñu ku ñu war a introsé borom xam-xam yi ne fi ñi nga xam ne ay créateur ne fi ñi nga xam ne mën na ñoo yóbbu Sénégal fa sori ndax ñi ngi xalaat ci seen xel mu rafet mais ñu éviter ñoo xam ne ni yàbbeeku rek la ñuy def